Sëriñ Tuubaa nee na am na ci ñaari malaaka yoo xam ni ñooy laajte nit ki bu faatoo ci bàmmeel muy Munkaru ak Naakiir. Sëriñ Tuubaa nee na danañu dikk ñu laaj ko dëgg-dëggi tawhiid moo xam suul nan ko wala suuluñu ko ginnaaw bi ruu gi dañee ci jëmmi nit ki, wala koo xamante ni ay ndémbentu ñoo ko lekk lu mel ni gaynde wala séeg, wala koo xamante ni daa faatu ci lab ci ndox, wala ku mel ni ay picc ñoo ko lekk lu mel ni tànn, wala ku faatu ci lakk. Sëriñ Tuubaa nee na ñii ñëpp buñ leen waree laaj danañ leen laaj ci bàmmeel. nee na ñaari malaayka yooyu dañuy ñëw ca bàmmeel ba ñu laaj ko. nee na anamuk laaj ga nag du am benn lënt. Sëriñ Tuubaa nee na mbindeef mi nga xamante daa faatu ba ñu gas ko suul ko, ña ko doon suul bu ñu jógee bay dem dana dégg seen téppi téppi tànk. nee na ñaari malaayka yooyu di laaj ci bàmmeel seeni kàddu mi ngi mel ni ak dënd comme bu dee taw ni muy dëndoo. Sëriñ Tuubaa nee na seeni bët mi ngi mel ni ak melxet. Sëriñ Tuubaa nee na bu ñuy wàqanteeg mbindeef mi di ko laaj seeni gémmiñ ay ferñeent ñoo ciy génn. Sëriñ Tuubaa nee na ñaari malaayka yooyu nuruwun jinne nuruwun malaayka, te bu ñu lay laaj dana ànd ak tarug xat-xat ak tarug lëndëm. nee na képp ci mbindeef yi ragal na ñoom ñaar ba sax malaayka yi amul benn wuute. Sëriñ Tuubaa nee na képp ci mbindeef yi dana musli ci ñoom ñaar. loolu tax mu wax ni sabatana allahu alal imaani infaqi arruhi li jismaani wa baxduhu inda suali wal xiyaama ila